sali ba tey seet si beneen jigéen bu brave, jigéen boo xamante ne jigéen bu jàmbaar, ñu koy naan Tina, moom la ñu seet si nii fas yéene waxtaan ak moom tuuti. Soxna Tina comme sànq rek ni ma leen ko waxee moo ngi nii toog jàkkaarloo ak man ak jongamaaw ndaw si moom lu mu boolee bëri macha allah te soxna Tina ziar naa la. Soxna Rama maa ngi dolli ziar. Noo def naka coono yi. Ça va. Naka fi. Waaw fii de mu ngi nii moom. Mu ngi neex. Mën naa ne waaw. Mu ngi tane. Non pas mën naa ne mu ngi neex. Mu ngi tane mu ngi tane. Waaw léegi dama bëggoon nga présenté wu. Waaw man la Justine Tina Gomis gérante kër Tina jóge Dakar mais léegi basé waa Sali. Léegi daal Mbour nga dëkk. Waaw Mbourouaz laa léegi mën naa wax. Macha allah comme teraa nga ci la nekk kay fi nga dëkk. Moo tax bokk naa comme ñoom. Waaw soxna Tina dañu bëggoon a xam sa jaar-jaar. Comme xam nga nekk jigéen nekk xale fi nga jaar ba yegg si fii ndax yomb na wala yombul. Waaw franchement nag am na jaar-jaar am na jaar-jaar ju métti sax parce que Tina n' est pas que dama ñëw rek am chez Tina nekkoon naa serveuse tamit comme xale jigéen yi. Def naa Goudret de Dakar. Ñëw Sali def Riviera nettoyé naa aussi si hôpitaux yi def naa hôpital Fane def naa Dantec. macha allah. Waaw yooyu def naa ko ci ak jaay naa tam table. macha allah. Jàppale njaboot gi en tant que femme. Yoon ñaari doom def naa genre boulot yooyu kon jaagolaa tamit def naa sama baaxuma fóot naa delloo naa lépp. ci jaar-jaar la bokk waaw sama jaar-jaar la bokk. waaw macha allah mais comme tey fi nga jaar yëpp boo mu tax nga mun a yegg si fi dañu bëggoon a xam avant ngay am Tina bi fan nga jaar loo doon def. serveuse nga doon def. Def naa serveuse. Maanaam ci serveuse daal nga amee li nga am tey. Waaw ci serveuse laa amee li ma am tey loolu dëgg la. maa ngi jógee Goudret maa ngi jógee Rivea en 2015 laa dugg Sali 2016 le 22 août 2016 laa ubbi kër Tina. macha allah kon mu ngi noonu sama gars yi comme ni ma leen ko waxee soxna Tina daal mu ngi nii mu ngi wax jaar-jaaram mais est ce que tamit yomb na pour nga nekk jigéen jiite say moroom. Li gën a méttee ngoor nag en tant que africain fay xaw a doy waar. Diñ ci jonkonteel lu ne nag waaye nag on se dit ngàcce ngaalaama ba nga nekkee ca kanam mais du affaire bu yomb surtout nga nekk jigéen di jiite ay góor du lu yomb lu mën a nit mën a dékku jàmbaar dëgg ko mën a dékku. Ba sa ñëwul Sali ndax mettiwul comme ni ñuy gars yi di waxee saa su ne ndax bu ñu waxee Sali rek jàpp nañ ne lu bon nag lañ fiy mën a def. Waaw lu ne dégg nañ ko nag. waaye comme ni ko tubaab waxee ngay def ses projets ci suuf la réussite chargera du reste mooy li ma dal ba ma fii ñëw dégg naa lu ne surtout sama famille dañuy laajte diw sax ñu ne la mën ca baar ya heureusement nag du ma naan bu doon la ñuy wax ak la may dund day méngoo xëy na tey du ma fi toog ñaari kii dañoo méngoowut man ca la ma nekkoon xam naa ko. Dëgg la. Battre pour mes enfants samay doomu mu fi indi ndax maay fay école maay boot maa leen yor kon ma la ma indi Sali xam naa ko. Dëgg la. Li ma indi Sali nag la ma yàlla fay du li nit ñiy wax. Dëgg la. Objectif moo ma indi woon Sali te def naa ko c' était le boulot. macha allah. Yow pour nii fii ni ngay dundee ak say personnel c' est facile ou. C' est pas facile mais des fois on cherche un terrain d' entente. waaw di nga am ñooy déggool ñu comprendre la en tant que ku investir am na ñoo xam ne duñ comprendre investissement mais comme ni ñu koy waxee rek sant yàlla.
tay say personnel bo len don fay tay salaire bi xawa yeex mba duñ ci indi ay pelagnan ak yoy lool mom fepp la lu yeex rek am touti dégâts mais nga ca ngalama ma ngi forger wu ndamoma ko nak di fay di len di xalat xam nga fuma len di xalaté ba ma nekké serveuse muy metti ci man kon dama len di téla fay en sachant que ñeneñ ñi dañuy fay nit du lima man nak lamay jëm la rek pour ñun ñëpp ñu am ben entente bu baax dal luy jaaru sooralé samay morom dama leena sooralé kon bamay serveuse mu metti won ci man mon tax rek mu sooralé len dal di jëma té la fay en sachant que ñeneñ ñi ay locataire rek Inch'Allah. Ba tay dañuy dama bëgg xam comme fi nang bo défé say plat, plat du jour ndax des fois dina gawa jeex, parfois du jeex, bu déssé affaire yi baña jeex tamit du len du la pénaliser dara ci sa programme. Wa perte la. Perte la. Mais on est obligé kon bama ñëwé 2016 dama len tamalon togg añ. Bu metti dama koy togg client yi ma len ko tamal. Tay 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 amna fi tour lo wax ni chetina agni agni ko mbok lol lay conserver nekatul richesse mais familial lay don insane mak samay dekondo mak ñi may yek mak ñi wote ngir agnu tina ko les colorer la c'est que ñom nekatul richesse wallahi samba ak ñoo ah machallah comme gaay yi man neena len ma len ko digon nak sa suné fuma genn rek ngeen japp ne fi gëna noyi ah comme nima ko défé ak calé légui rek comme nima ko défé ak ñi calé né légui rek machallah ma ngi wat fi rek néna len dafa nek jigen jo xamanteni jigen ju mën goor la niko gaay yi waxé ben loxo mu takul tubey té ben loxo it du tak sœur ah yakarna tina bokku na ci jigen ñooñu wa tina ba tay dama lay lay yow lan ngay conseiller jigen ño xamanteni dañu ñow rek yaacaral jému ñu dara wa sama sœur yi ma ngi len di conseiller ko jigen war xaar ken ñaari loxo la ñor comme ñep yalla yamale won rek mu def ko def jigen mais fu way meuna santé bopam ni meuna def li ma réussir d'attend personne bu xaar ken manam lu goor man jigen mo jigen war ko man wa comme dama len koy rousser sama goor la ñen ni duma len ko wax way la japp na ni instant jamono yi ñu toll ok na lu goor man jigen man nok ndax jigen ñang ci avion goor ya ci avion jigen ya nga dakante ba dubai lu waru jigen metti na voyage dubai di yegg di wacc waru ñu won mais xaratu ñu kenn du question xeb sunu goor ñi way aduna deme non wa xebu ñu len sax mais xam nga dafa fekk na pour man dafa nek lo xam tane lu ñu war la wa aduna deme non deug la changement mel mo ngi nonu da xamane mom nekul li yomb ndax xamna soxna tina mi mom ki ma gis mu tok ah lu meuna ra wax tay mom dina ala dawme lol ma gis ka wa soxna tina sa sa musor lan la wa tammi jappale sama mbokku jigen tam bu yo salon rek mu jaral mom dem musor ci mom diko encourager aussi da la la ni sa make up ni wa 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 pour l'encourager munuñu ko baye te duñ ko faté mom jigen journée de la femme wa gis nga ñun ay reine lañ duñu fow kay garmi lañ urus lañ ngalam lañ malako ba dañuy yëkëti ci kaw ku ko yor dang koy teyé wa gis nga fukki loxu jël ay gaay dal mu ngi nonu sama gaay mu ngi nonu comme ni ma len ko waxé rek soxna tina mom nek na dam bo xamantene masallah rek lañ ko mëna wax ca kaw ca kanam ci lu baax paré dañ lay ñaanal yalla yalla bayyi la ak say njabot comme njabot tax ngay sonu ba dañ lay bayyi dañuy bayyi yalla rek mu fayal mu defaral la li nga bëgg lepp lo xamantene mo kawé sa ñort yalla defaral la ko parce que c'est pas facile tamen nek jigen yori njabot ngay leni xalat amna ño xamantene xalatuñu sax amna ño ay doom yalla ñu yalla da yalla jappale ñoo ñu xalaat seen njabot amin lan ngay tagato soxna tina wa ma ngi remercier famille yepp en ce jour kon ni que tubab di waxe toutes les femmes sont les reines et qu'elles sachent qu'elles sont des reines ñu japp lol gëm ko ay jambar lañ ay royu kay lañ surtout la ñaan sama mbokk jigen nañ xam lol ay royu kay lañ deug la comme nim ko waxe jigen ni ay royu kay lañu ay jambar lañu jigen foko nat rek wessu na fa ne na man mom ci goor ñi mako saña wax amna jigen ño xamantene ño gëm goor ñi ci ñi mako saña wax ñemew mako wax ñet nak mais amna ci ño xamantene lol rek la mëna wax ma sha Allah legi ndax ci mëna ma permettre ma visiter ki bi wa mëna ñu visiter restaurant bi li ma jotta def en tant que femme
défaral ko sama bop di jëm dal manuma wayé en tant que jigen dal na yalla man nga